Yewwi Askan Wi di wéy di fees dell ci yéenekaay yi ci journal bii di Le Soleil ñoom nag waa Yewwi Askan Wi jamono jile suñu moytul tabb yi ñu tabb dina yàq seen coalition yi ba tax na kii di Serigne Thiam nekk nag ab boroom xam-xam moom muy wax ni tabb yi ñu amal nag ci yenn coalition yi moo indi nag yenn maire yi ñaar ñi nga xamante ni daanaka jamono jile ñëpp ñoom la ñuy joxañ baaraam ci coalition bii di Yewwi Askan Wi muy Ousmane Sonko ak Khalifa Sall ñoo nekk ci xët mu njëkk laas ba tax na moom journal bi dafa gis ni lu jëm ci ñàkk a respecté lii di parité bi moytuwul nag liste Yewwi Askan Wi bu Dakar dinañ ko daal di neenal ñoom ñaar tamit ñoo nekk ci xët mu njëkk alerte quotidien ak photo Cheikh Bara Dolly moom mi nga xamante ni nag dafa ñëw yokk ci xaami karaw moom nag muy wax ni Yewwi xamoon na bu baax ni liste bi daanaka respecté wul lii di parité bi moom Bara Dolly yokk ci ni Khalifa Sall ak PDS ñoom nag ku si nekk da nga doon xëccoo maanaam boog jéem a bind sa candidat ci liste bi muy Babacar Mbengue ak kii di Joseph Sarr waxtaan nañu pour ñu dindi mbir mi waaye nag mujj ñu juboo ci noonu nag lañ daal di tabb ñoom ñaar ñile lu jëm nag ci neenal liste Yewwi fii ci Ndakaaru Khalifa Sall ak kii di Lamine Thiam nag ñoom jamono jile lañ daal di joxoñ ab baaraam ngir mën a sowee liste Yewwi boobu kii di Pala Samb ak Joseph Sarr ñoom ñoo mujj daal di sacrifié wu ndax ñoom nag dañoo nangu démissionné ngir nag liste Yewwi boobu mën a daal di respecté lii di parité bi enquête di ñëw ci ñagas-ñagas yi am ci coalition bii di Yewwi Askan Wi ba tax na moom journal bi nag dafa gis ni tabb yi ñu amal nag ku moytuwul dina daal di tas coalition bii li ñàkk respecté nag parité boobu ba tax na nag journal bii di L'Info gis ni kii di Saliou Sarr jamono jile tama ëpp ko buum mbaadu Khalifa Sall mooy liggéeyal lii di palais bi ci coalition bii di Yewwi Askan Wi ab laaj la boo xamante ni journal bii di Dakar Times moo ko daal di samp waa Bennoo ñoom respecté wuñu lim bi ñu doon laaj lu jëm ci wàllum parrainage bi ba tax na nag journal bii di La Tribune gis ni lu jëm ci neenal seen liste boobu conseil constitutionnel nag jamono jile ñëpp a ngi leen di jox gët ki moom journal bile di Tribune sax di Bougane Gueye moom nag nee na dina bind ab recours ñu daal di neenal liste Bennoo Bokk Yaakaar ba tax na lu jëm ci liste Yewwi boobu ak juróom-ñaari place yi nga xamante ni war nañ ko xëccoo ñoom ak waa Bennoo ci Ndakaaru ba tax na jamono jile journal bii di Sud Quotidien gis ni Bennoo ak Yewwi ñoom tàmbali nañ campagne bi bés bi le jour ci ñoom waa Bennoo yooyu la daal di addu ak seen liste bi nga xamante ni dañ ko daal di génnee seen liste boobu sax kii di Aminata Touré nag moom moo koy jiitee Amadou Ba topp si ñu daal di siy teg kii di Aïda Sow Diawara Abdoulaye Diouf Sarr nag moo nekk ci ñeenteelu position bi ñii di alliés yi nag ñoom jamono jile dafa mel ni Macky Sall da leen yóbbu à la retraité muy Moustapha Niass Idrissa Seck ak Aminata Mbengue Ndiaye ñoom ñile kenn neew ci liste bi Walf Quotidien sekk ak waxtaan ki ñuy wooyee secrétaire général gouvernement bi di Abdou Latif Coulibaly moom nag ci wàllum mandat bi la daal di addu nee na nag Macky Sall lu jëm ci mandat bile moom nag daf ko daal di leeral ba tax na nag moom Abdou Latif Coulibaly di wax ni du jéem a weddi kii di njiitu réew mi wala sax mu koy jéem a song man ab mandat intéressé wu ma xalaatuma sax am ñaareelu mandat ay kàddu la yoo xamante ni kii di njiitu Pastef di Ousmane Sonko moo koy yëkkati ci xët mu njëkk Vox Populi nee na moom mandat yitteelu ko ci maire yi Ziguinchor te lu ni mel nag lay def bis bu ko yàlla joxee lii di nguur gi way samba boo yi nga xamante ni nag ñoo daggoon fiilu terre bi ñoom nag jamono jile kii di Antoine Diome mu ngi leen di wër moom Antoine Diome sax journal bii di quotidien nag di ñu wax ni moom jamono jile sol na ab robe awakaawam journal bii di Libération di ñu xamal ni moom nag dafa am jafe-jafe ak société bii di Bouygues ba tax na nag moom Bougane bu moytuwul immeuble bi mu am cité kër góor gi yoon dina ko daal di nangu xaalis bi nga xamante ni daanaka ameel na ko société bii di Bouygues lu jëm ci wàllum ballon d'or bi ñan ñoo si war a taxaw ab laaj la boo xamante ni nag journal bii di record moo ko daal di bind ci xët mu njëkk journal bi nag ñu siy gis ay photo footballkat yi nga xamante ni jamono jile ñoo gën a xarañ ci àdduna wërngal képp muy doomu Sénégal bii di Sadio Mané doomu France di Karim Benzema doomu Égypte di Mohamed Salah ak doomu Belgique bile di Kevin De Bruyne